mais suñu dajé bi dañu am nakar parce que ñun fi moy suñu béré bo xamné so amé tolof tolof fi ngey ñew tok ngén ñaan ci yalla yalla jappalé len ngén am li ngén bëgg ñun nak comme dégglu nañu xex nañ lu né def nañ lu né fu nekk luñu mëna def def nañ ko amuñu ñu né tay nañu déllu ci suñu béré bo xamné suñu mami ñoo fa daan def sen ciosan ñu déllu fa def suñu ciosan ñi xol lan lañ fi yalla di jox nak métit bi wax nañ ko waxuñu ko métit ñun tay di yalla moñu jappalé be suñu mbokk yu bokku ñu suñu dé ci problème bo fa bayo kon budulon dej buñu amone ñun suñu mbokk yi dañuy bokk suñu ñu ray ci problème bo fa bayo dañ fay bokku ci all bi lañuy foratu pour dundal seen jabot nga dëkk ci all nga né do dugg ci all lan ngay dundé buñu jappé suñu jëkëri bété kenn musul tok ñuy tok parce que xam nañ ndek suñu jëkëri defuñu dara motax ñu tok ben place ñi régler parce que won nañ ndek defuñu dara motax ñi tok mais fu mu nekk ni dem na bo ñetti at mu ngi ni ah li dé fo ñu jom ñi xam naxal mu ñu yobé ki xama do ay doom jambour bo ki bu ñu yobé doom jambour bété mu ñu pexé ñi déllu sen bi léegi ñu jaaxal nañ fo ñu ñew taxaw fi ñi wax président Macky Sall mu dégg ndax mu bayyi suñu jëkkeer ñu ñibisi bayyi suñu jëkkeer ñu ñibisi loolu mu ñu taxat tok fi tay parce que fu mu nekk ni amna ñu ñu jël ci nga xamé dañuy égg rek yak kër yi ñu dugg ñu jël sen jëkkeer amna nga xamé dañ lay wo ñi dañ lay wo ñu yobul ñi dem fa dess fa mu am ñi ñu jox convocation ñi dem fa dess fa loolu mu ñu jaax fi nañu bayyi suñu jëkkeer lu woon nga xamné defu ñu dara parce que bu ñu duggé ci biir kenn xam dañu dugg rek yak buntu bi rek dugg dugg bu ñu dugg yak amul lu ñu fa yak té gis ñu fa dara bu ñu jëné gis ñu fa dara ay jaas nga xamné nit bo togué al ki village mëno togg sans jaas fo nga jël sa jaas nga liggé nga dundal sa jabot loolu ñu fa jël